am na nuyoo mbër it nuyoo mbër day jël 2 heures de temps. Alaaji Bekaay jël ma direct. waaw mënul ñàkk am nañu temps de toute façon. defe naa mën na ñëw soobu ci waxtaan bi mais d'abord dama gis Mamadou Ndiaye ngay def benn gëstu ci benn lutteur boo xam ne policier la moi j'ai vu ça damaa reetaan ba sonn ndeysaan. mu nekk affaire bu exceptionnel c'est-à-dire bariwul lu ñu koy gis ci làmb ji koo xam ne déjà fonctionnaire la. di liggéey ci police sécurité la. di liggéey ak policiers yi. nekk policier d'abord ba pare en même temps ne di bëgg làmb di ko pratiquer. mi ngi ci reportage bi ñuy expliqué ni depuis 2011 mi ngi ci. mi ngi commencé def lutte avec frappe depuis 2017. dem naa jàkkaarloog moom waxtaan ak moom mu wax ñu li ko tax mu dugg ci làmb ak naka lay cumuler liggéey policier bi ak làmb ji mën nañ ci ran élément bi di ñëw. Big Pato. police dañu am section sport bi nga xam ne dafa nekk aspo am fa AS police ñu am football am taekwondo am yeneen discipline yëpp bëri rek moo manqué woon tey nag ñu am occasion pour représenter bëri bi nga xam mooy suñu cosaan kenn jéggaanu ko fenn honnêtement dispute gi bëriwul woon parce que sama kilifa yi déjà dafa fekkoon sax ñoom ñu amoon ay projet pour la jeunesse parce que ñoom fekkoon nañu bëggoon a xool lan nañ gungee xale yi parce que ku nekk xam na ni am de tenue yi équipe police tamit amoon nañu équipe ça veut dire que homme de tenue force de défense yàgg nañu bëgg lëkkaloo xale yi pour gën leen a jàppale gunge leen ci société bi daal côté boobu moom amuloon problème parce que sama kilifa yi déjà ñoom amoon nañu ay projet pour gunge xale yi la jeunesse sénégalaise parce que li ñu si dugal mooy juste pour être proche de la population wan leen que ni làmb ji mën na nekk lu rentabiliser mën na nekk image bu rafet parce que tey bu ñu gisee nga nekk fonctionnaire société ni bu subaa nga ñëw nekk day wane que lii suñu cosaan la te fier nañ pour def ko comme tey boo demee États-Unis officiers yi ñu defee MMA nga dem France policiers yi def football nga dem Angleterre ku mel ne Mr Webb nekkoon arbitre di def arbitre football te policier la loolu ça veut dire que ñun tamit war na mën a nekk ñu respecter suñu bopp. sama waajangi man ci mandu gi noppee ngoog loolu ñëwaguñ ci ma jóg pexe ko defoon mais ñu ngi doon def portrait wu Pathé Boy policier mais lutteur en même temps Big Pato. policier lutteur moom Big Pato. en tout cas mu nekk lu jafe lu rare un peu rare sax la mën naa wax li ñuy gis ci sport wax na ko ay exemples yi nga xamante ni boo demee États-Unis am na fa France am na fa boo demee yeneen dëkk yi nga xam ne da ngay gis day pratiquer day def li nga xam ne mooy métier. mais dafa raar ci métier li nga xamante ni mooy policier homme de tenue ba pare en même temps di def li nga xamante ni mooy làmb dafa raar moo tax ñu gis ni am na solo ñuy wane sénégalais yi que ni policiers yi wax na ko dafa am na ASFA am na yeneen am na ay entités yi nga xam ne dañuy pratiquer sport mais ci wàllu làmb moom nekk na ci ko nga xamante ni exception la xam naa du ma tungu ne du taw ñuy la taal comme que lutteur mi ngi fi ki nga xamante ni mooy guy gi mu wax ñu ci xalaatam nekk na li nga xamante ni tamit lu am solo la waaw loolu mooy wan ni làmb dafa yaatu làmb ku ci nekk war nga am métier tey dafa yaatu gi du caaga ni boo ci duggee dañ la war a jàppee comme n'importe quel nit parce que mbër noble la tey moom dafa garaate dugg ci làmb bu fekkoon du affaire noble du ci dugg wala bu fekkoon leneen mi ci defe naa garaatam du ko may moom mu dugg ci kon war nañu joxaat mbëri beneen gëdd mbëri tamit jox seen bopp gëdd ba ku leen gis jox leen gëdd bi ñu war a yam d'abord waaw loolu dafa am solo seen bopp gëdd quoi parce que tamit bala nga naan naam nekk fa wuute ni mu lay gisee la lay ëwee parce que wàllu jeex parce que ñu bëri da ngay dégg ñu naan souvent su du woon làmb mbëri agressé pourquoi wala bu doon làmb ñu defe leneen pourquoi ñu def la mbëri ay dof lañu non tey oto bu ci gën a rafet mbëree ko yor soxna man sama soxna defe naa maa dàqal soxna ci mbëri yi macha allah maa dàq na soxna tey ay détails yoo xam ne mbëree koy def ngeen bëggee jàppe seen bopp même porte-qu'il non jamais de la vie moom war nañoo roy ci moom parce que borom garaate la dugg ci làmb ji bu doon leneen moo nekk ci làmb ji lu indiscipliné du ci dugg waaw ci gàttal man loolu laa ci wax quoi. waaw Big Pato de mën naa wax ci moom lu bëri parce que déjà man sama point la moom mi ngi nekk écurie Bombardier bu Mbour mais buy préparé combat mi ngi koy préparé au niveau de l'écurie de Fass parce que mënul dem Mbour di entraîner dëkk Dakar donc combat yu bëri yëpp ñu ñoo ko coaché tey mu entraîné dafa ouverture nag tey mu entraîné écurie Fass suba école de Balla Gaye dem na ba sympathiser tous les lutteurs en plus li muy def encore ci social
ci Sénégal dafa doy waar. dafay dugg otoom gars yi nañ ko libéré actuellement la police dañ ko ubbil bunt. di ko jox autorisation. day dem ay région def ay social. di dajale les enfants des héritiers. de favoriser plein de choses def ay actions yu doy waar. en plus ci biir làmb ji aussi dafa am benn link bu mu def diggante la police ak les lutteurs. ah c'est bien. des fois xam nga policiers yi des fois am nañ seen benn genre prison bu ndaw ci biir arène bi ah. bu ñu la jàppee ngay déconné dañ lay jël dugal ci benn ruux. donc Big Pato des fois dafay intervenir calmer lutteur bi wax ak mbokk policier mi ñu libéré ko mu dem tokk tribune bi. donc yooyu yu rafet la. médiateur la exactement médiateur la entre le sport et puis encore nag loolu tamit war nañ ci bàyyi xel ne boo nee ASFA Mohamed. da nga fay gis basket gis fa boxe gis fa discipline yëpp. ASFA ASPO. sauf lutte. mais bu mooy le premier policier bi nga xamante ne dañ ko jox autorisation ñu bëri ji maa ngi fàttaliku ci biir lutte olympique am na benn mbër bu tuddoon Félix c'était un sapeur pompier bëggoon na bëri arène amul autorisation doon na bëri équipe nationale lutte olympique donc loolu mooy liggéey gi waxoon rek il faut que ñu retourné waat encore jox suñu sport national. mooy temps yi ngay xew rek di dem Jeux olympiques. gëdd bi Pape Cheikh gëdd bi ñu war a jox làmb ba jox ko niveau am. dëgg ça va commencer déclic la ci Big Pato en tant que policier homme de tenue. takk kurpeñ dóorante takk tiiram daanante ñibbi su paree sympathiser gars yi dem yoonam. parce que tout simplement rek làmb sport national te sport la comme tous les autres sports. voilà li mu nekk sport national moo tax tey daanaka thème bi yëpp làmb lay doon moo tax ñu woolu Cheikh Thierno. ràññee nañu ko ci El Hadj Man Bay Garmi Alaaji Ngañ Jaañ nag nekkul ci plateau bi mais bu ca kanamee Mamadou Ndiaye dina waxtaan ak moom guy gi itam mu ngi fi yéen itam ñu ngi xaar seeni réaction ci sunu ay compte ci réseaux sociaux yi moo xam Facebook wala Twitter ak hashtag bi di QG 2018 d'abord dama bëggoon rek ñu béggalaat Cheikh Thierno ak suñu mbokk xaadir yeeg ndim mi nga xam ne ni tey moo ñëw gunge ñu ci guddi gi papa noonu nga mënee màddaa nag loolu xale yi xamuñu ko. Baay ñun ñëpp la ñu bégal ak ñi ñuy seetaan ñëpp. wallaahi kuy jullit rek ñoo ngi lay bégal. wallaahi Baay xanaa xamoon ni sàmm yi réeroo ñu. jur gi ñoo felxoo. sàmm yi réeroo wuñu jur gee felxoo. waaye bu ñu felxoo waaye. Badou moo tax autoroute à péage bi am ay nag. yu jaar ci kanamu oto yi. catastrophique. nañu xam ni mag ñi bi ñuy tàggalante diine yi. muhabba bi ñu am ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi